أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم وبسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا وحبيبنا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه الكرام رضوان الله عليهم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki daaray Ruuxul Quds ñu ngi leen di nuyu bu baax leen ziyaara di jox ko nekk wàcc waayam. ñu ngi jiital ci nuyoo yooyu ak ziyaaraat yooyu Cheikh Moustapha Faye ñu teg ko ci loxoom mu tegal ñu ko ci mbooleem mbokk yi. seen mbokk Seydina Alioune Bari moo dikkaat ak yéen ci waxtaan liñ fi baaxoo di amal alarba bu jot di jéggalu ci alarba bi weesu ci ñàkk tàbbal waxtaan wi nekkoon ci ay yitte rek yi mënta ñàkk ñu ngi ci jéggalu bu baax ala kulli xaal. xam ngeen ni jamono ji yëpp ñu ngi doon waxtaanee ci li nga xam ne mooy al nikaax di wàllum sëy. am na ci mawduwaat yoo xam ne daanaka dañ koo tënk ndax am na yeneen tomb waxtaan yoo xam ne ak yeneen thèmes yoo xam ne bëgg nañ ci dugg incha allah moo tax am na ci tomb yoo xam ne jotoon nañ ko waxtaanee tey ñu war a dugg ci ak yi nga xam ne moo war ci ñaari way dencante yi kenn ku nekk ci ñoom. xam naa des na ko bëmbëstal rek tënk ko ndax ya ca aju dafa bëri lool. bu ci jiitu rek mooy dañuy waxtaanee ci al xuququl mustarikatu bayna zawjayn maanaam ak yi nga xam ne dañ koo bokk ñoom ñaari way dencante yi nga xam ne warut ko góor ki wàcc ko jigéen ki wala mu warut ko jigéen ki wàcc ko góor ki waaye ñoom ñaar ñoo ko bokk. bokk na ci yooyu mooy ñu rafetal seen diggante suturaalante warmaalante ku nekk jox sa morom cër. loolu sariatul islam ya daf koy rafetlu. loolu nag nekkut ku góor ki la war wàcc ku jigéen ki wala mu war ku jigéen ki wàcc ku góor ki. bokk na ci it xurmatul musaaxara maanaam rafetal jëme ci seeni ay goro maanaam ku góor ki dafa war a rafetal jëme ci goro yi ku jigéen jëme ci ay gorom di mbokki ku jigéen ki ku jigéen ki it noonu la waree rafetal jëme ci mbokki ku góor ki. kon xeetu rafetal googu ak warma googu ñoom ñaar ñëpp la war te loolu moom yaakaar naa Sénégal am na ci ñoo xam ne xam nañ loolu maanaam say goro danga leen a war a wekk teg leen fi nga xam ne foofu nga leen war a teg. noonu it ku jigéen ki warmaal mbokki ku góor ki. bokk na ci it subuutu tawaarus baynahuma maanaam bi mujarradi itmaamil aqd ginnaaw ba ñu fasee sëy bi jaare ko ci anam yi ñu war a jaare day yell ci kenn ku nekk ci ñoom ñaar donn sa morom bu la njëkkee faatu maanaam ku góor ki ak ku jigéen ki ku ci nekk fekk sëy bi jaar na ci anam yam war a jaar bañ fas ko ku ci nekk farata lay doon boo xam ne yàllaa ko faratal ci yow nga donn ki nga xam ne moom nga doon sëyal muy ku góor ki ak ku jigéen ki. beneen bi bokk na ci bu ci topp it mooy subuutu nasabil walad min az-zawj saahibil firaas maanaam fekk ñoom ñaar ñu ngi sëy doom ji mën a juddoo ci seen diggante ñoom ñaar dañ koy aj ci ku góor ki maanaam sant ku góor ki lañ koy jox. fii nag am na sew-sew bu fi nekk boo xam ne lu yaatu la mënees na ko leeral waaye des na ko tënk rek. maanaam tey masalan ku jigéen ki nga xam ne mu ngi ci néegu sëyam di sëy doom bu mu mën a jur donte ni sax borom kër gi masalan tey dafa nekk Europe soxna si am doom ci ginnaawam ba soxna si amee doom ci ginnaawam am ci mbokk yi ñuy mu ni ne wala boog mu leer sax am ñu koy wax sax saraaxatan ne doom ji da diw jur ko fekk góor ki taxawul dogu waat ni jurul doom ji doomam lay doon santam lañ koy jox moo koy ngénte bu deewee da koy doon donte ni sax ku jigéen ki dafa njaaloo doom ji waaye nag fekk maanaam i'tiraaful ni dafa njaaloo ku góor ki it bañut doom ji dàq ko ba pare amuñu ay seede yuy prévenir soxna si dafa njaaloo doom ji fa mën a judd ci ku góor ki lañ koy aj ci ku góor ki moom le fait que mu nangu rek donte ni sax xam nañ du doomam wala mu nangu doomoo doom ji rek doomam lay doon. loolu nag am na ay wute yi ci am ci dëggante mazahib bi waaye li ma ci wax nii mooy li gën a lëng te mooy li gën a wér ndax Yonent bi wax na al waladu lil firaash walil aaxiri l xajar. ginnaaw loolu am na ci àq boo xam ne dafa war ku góor ki àq yooyu
da ci am yoo xam ne maaliya la xuququ maaliya maanaam alal la ñaar yooyu bu ci comme ñaar yooyu bu ci jiitu maanaam xuququl maaliya bu ci jiitu ñaar la maanaam ak yi nga xam ne dafa war ci ku góor ki mu war ko defal ci ku jigéen ki fekk alal lay doon mooy lan mooy al mahr wa nafaqa maanaam war na ci ku góor dépense soxna si dépense bi nag dafa yaatu bokk na ci li nga koy solal li muy lekk li muy naan ba ci sax bu feebaree li nga koy fajee donte ni bu feebaree faj bi am na ci mazhab Malik lu ci mel ni Cheikh Khalil moom nee na faj warut waaye nag loolu gis-gisam la waaye lu gën a lëng daal te lu aada ak tabi doomu aadama nangu mooy nit ki boo nekkee ak moom rawatina mu nekk sa soxna bu feebaree yow yaa ko war a faj loolu yeneen mazhab yi dëppoo nañ ci beneen bi mooy can maanaam can nga xam ne sax daanaka tey dinañ ci xaw a insisté tuuti can dafa war ci ku góor mu jox ko ku jigéen can bi nag dafa yaatu lool waaw waaye balaa ñu cee dëkk ñu tudd yeneen yi nga xam ne ak yi nga xam ne war na ku góor ki waaye du alal mooy xuquuq xayru maaliya yooyu dafa mel ni bu ci misaal biñ ciy joxe rek mooy lu mel ni al adl mooy maandu maanaam war na ci ku góor ki mu maandu ci soxna si rawatina bu ko yàlla na too mu am ay soxna yu lim moo xam ñaar wala ñett wala ñeent dafa war a maandu ci seen diggante mu bañ a jéng wala bañ a lor kenn ki dafa am jéng boo xam ne nag jéngu biir la boobu sariya du ci topp nit mooy jéngu bëgg xam nga xol moom mun na am ku gën a bëgg waaye nag ci jëflante gi na nga fexe ba nang ci maandu moo tax yonent bi bu musaana indi dara ci këram séddale ko day wax ni yàlla li ma moom nii laa ko defee séddale naa ko yemale waaye nag yow li nga moom yaa xam foo koy def maanaam xol bi yàlla moo xam ci kan la koy gën a aj moo tax bu ñu waxee maandu waxee wuñ côté biir bi waaye biti bi la ñuy wax maandu tamit du caagee ni boo xoolee kii xool kee boo wokkee kii wokku kee déedéet du façon maandu boobu waaye maandu ci jëflante maandu ci séddale maandu ci joxe maandu ci ak yi la war ci kenn ki nga koy defal keneen ki moom la ñuy wax ko xayru maaliya ak yeneen ak yeneen ndax jéng baaxut suñ borom subhaanahu wa taala dafa wax ni nañu maandu ci suñu soxna yi bañ a jéng wala tamilu kullal mayl fa tazaruha kal muallaqa maanaam bañ a jéng ba bàyyi kenn ki mu mel ni ndeysaan benn meuble ci kër gi wala ku ñuy wékk jéng ci keneen ki lool te loolu feebaru yenn góor ñi la bëri na ci koo xam ne bu amee ñaareel sàggane aawo bi bu amee ñetteel sàggane ñaareel bi ak aawo bi wala boobu bu amee ñeenteel sàggane ñetteel bi ak ñaareel bi ak aawo bi ak yi ñu demee loolu nag baaxut fexeel ba yemale ñëpp waaw li nga xam ne nag moom la ñuy wax almahru muy can nga xam ne lu war la ci ku góor ki la war a bàyyeekoo dem ci ku jigéen ki loolu dafa bokk ci li nga xam ne islaam fekk na ko fi waaye anam bi mu ko fi fekkee rafetul mu jëlee ko fi mooy ban bu njëkk jigéen buñ koy mayee ci jamonoy jaahiliya mooy jamonoy réer ga jamonoy comme ni ñu koy waxee jamonoy ceddo ga li jiitu lislaam di ñëw jigéen buñ ko musaana may can nga xam ne mahidatul janaax lañ ko doon wax papam moo koy jël maanaam way juróom wu góor su ko defee bu ko jëlee moo koy def fu ko neex ku jigéen ki sax léeg-léeg du ci am dara islaam nag ba mu ñëwee dafa dindi loolu mu ne can daal jigéen ñee ko moom moo tax alquran ne wa aatu nisaa sadaqaatihinna nihla fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fa kuluhu hani'an maria maanaam jigéen ñi dool del jox leen seeni sadaqaat maanaam sadaqaat la ko tuddee muy seeni can te nag bu leen ci jël dara du wayjuru ku góor ki du yow mii jëkkëru ndaw si nga xam ne yow yaa bëgg ndaw si di ko takk joxe can waroo cee laal dara lu dul nag luñ leen mooy ci seen teyu bakkan maanaam masalan tey can bi buñ ko joxee xale bu jigéen bi moom moo ko yeyoo waroo cee laal dara yow pàppam wala yow yaayam wala yow jëkkëram fekk yëkkatiwul mu may la bu dee da nga kaa jël ci forcé wala nga jël ko ci nax ko su boobaa bàkkaar bi yow yaa koy toggoo ku góor ki tamit bu jëlee ci can bi nga xam ne moom la jox ku jigéen ki
lépp lu mu ci jël moo xam def koo war wala mu nax ko wala mu nëbbatu jël ko làqatu jël ko lépp lu mu ci jël rek nga xam ne mooy toggoo bàkkaar bi ci topp. am na tamit li ñuy wax istibdaal zawj makaan zawj. loolu boo koy def suñu borom subhanahu wa taala dafa ci alquran wa in aradtum istibdaala zawjin makaana zawjin wa aataytum ihdaahunna qintaaran falaa taaxuzu minhu shay'an ataaxuzuunahu buhtaanan wa isman mubiina. mu ne boo leen demee ba bëgg a am maanaam bëgg a def istibdaal remplacer jabar ak beneen jabar, loolu nag ñenn ñi xam naa duñ ko mën a comprendre. maanaam islam may na la nga yor ñeent soxna wala boog nga yor ñett soxna wala ñeent sax nga bëgg beneen soxna, su boobaa dagan na nga yeewi kenn ki, waaye boo koy yeewi loolu nga xam ne nga koy jox muy ab ndàmpaay bu ci laal dara. loolu tamit atteb can lañ koy jox, doo ci laal dërëm, moom la ñeel. su ko defee nga yeewi ko jël keneen. loolu am na ci mag ñi nga xam ne ba ci fii ci réew mi am na ñu ko doon def. loolu tamit benn thème la boo xam ne bu xaw a yaatu la, ba léegi sax am na ñu koy def. donte nii ñi nga xam ne dañuy dox ci wàllum droit kërëb am na si xam ne dañuy ŋàññ loolu, waaye bu ñu leen leeralee illa yi nekk ci biir dinañ xam ne ku toll ci xaala boobu, maanaam ku zuruuf ki nga xam ne sa circonstance laaj na loolu, boo tollee ci circonstance yooyu def ko moo gën ñàkk ko bañ a def, ndax boo ko defut mun na la tàbbil ci buntu njaaloo. Can nag can kenn utalu ko benn xadd ne fii la war a yem, maanaam wala nii la war a toll. am na nag ci mazhab yi ñu naan nii la war a toll, nii la war a doy, déedéet. benn xadd moo ci ñëw, mooy ban xadd? mooy li Yonent bi ne sëy bu ci gën a néew can moo ci gën a barkeel, li Yonent bi ko wax. waaye kantaan nag jëmmi can bi bu la neexee 1 million, bu la neexee 7000, bu la neexee 6000, bu la neexee 3000, bu la neexee sax 2000 francs, yaa xam. mun na doon sax hayra maaliya, mun na bañ a doon sax alal, mun na doon leneen, des na ci dëkk. moo tax amul benn nas buy wane ni can daal fii rek la war a yem. mazhab bi nag ku nekk tënk nga, ñuy tënk ci salaasu daraahim, ñuy tënk ci mi'atu dirham ak leneen ak yeneen, waaye loolu nekkul nas boo xam ne da nga ciy tënk par force, xanaa nga tënk ci mazhab bi, waaye bul ñàkk joxe lu toll noonu taxul sa sëy bañ a dagan na, ndax Yonent bi dafa ci benn xadd. luy wane ni Yonent bi dafa ci xadd mooy Yonent bi mayee na soxna ci lu ne. dafa am benn jigéen bu bokk ci benn askan wu ñuy wax bani Fizaara. moom dafa am waaju ko bëgg, waajooju bëgg ko nag amul lu mu ko jox ci wàllum can lu dul ñaari dàll. mu ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko mbir mi. Yonent bi ne ko araditi an nafsika wa malika bi na'layn fa qaalat naam fa ajaazahu. Yonent bi ne ko ndax gërëm lu nga ci sa bopp ak sa alal, ndax tey booy sëyi lu mu bon bon dina am loo yóbbaale, loolu nga yóbbaale sa alal la, sa jëmmi bopp ji nga xam ne tamit moom ngay nar a jox ku góor ki tey lu yàlla la si yow. Yonent bi ne ko ndax ñaar yi gërëm lu nga ko ci ñaari dàll? mu ne ko waaw. Yonent bi ne ko kon de sëy bi dagan na. xadis bi imaam Ahmad génnee na ko ak Ibnu Maaja ak Tirmisi. am na beneen waay joo xam ne dafa toogoon ci jotaay Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. kon da ngay gis ni kon gis nga Yonent bi daganal na ab sëy ci ñaari peeru dàll. kon can moom mu bëri ak mu néew mu ngi dépendre ci tabiya bi nga xam ne moom la nit ñi di dund ak xaala bi nga xam ne fa lay nekk, sans départ. waaye nag li ci gën mooy can bi lu mu gën a néew rek sëy bi gën a barkeel. wax naa la ko, loolu la Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax. soo paree nag boo joxee li nga xam ne mooy tax sëy bi barkeel, boo yoree say 10 millions say 1 million, ba la neexee may ko soxna si, loolu islam du ci teg dara. li ñuy bañ tamit mooy benn sew-sew bu may leeral foofu mooy léeg-léeg ñu def ci suñu sëy yi ay aada yoo xam ne laa asla lahu fi diin, amul benn cosaan ci diine te wérut. mooy lan? mooy diine sëy buy taxaw, bu kilifa bu dee jànk la, kilifaam taxaw na war koo maye, ñaari seede yi teew, ñu war a xutba, ku góor ki indi can, loolu bu ñu ko xasee def rek sëy bi dagan na. leneen lañ ca sartaat ba nga xam ne day gàllankoor ku góor ki mu bañ a jot ci soxnaam, wala ku jigéen ki loolu dina ko gàllankoor mu bañ a jot ci jëkkëram, loolu lu xaraam la. te loolu da nga koy gis am na ci dëkk yoo xam ne dañuy jël can bu foor boo xam ne nekkul waa dëkk bi yëpp ko mën, ñu ne ku amul lii doo am soxna. loolu lislaam dafa lu. ñaareel bi da ngay joxe can ba noppi, li nga xam ne mooy dagal mooy tax sëy bi dagal, ñu lay wax ay warugar ak ay lekku nangam, lekku sàngam ak ay yooyu yëpp, ba pare boo ko joxee doo mën a jot sa soxna, loolu dafa xaraam. jullit ñi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na yàlla du leen topp dara ci li ñu sartanteel seen biir, fekk nag dagan na lu ñu la araam wala ñu araamal lu dagan. maanaam bu ñu sartantee mbir d'accord, ñun ñoo ko sartante, ma d'accord nga d'accord ci,
loolu dara new ci waaye nag na fekk jëmmi lañ sartanteel amu ci loo xam ne day gàllankoor suñu diggante ak suñu borom fekk mu ngi am luy gàllankoor suñu diggante ak suñu borom wala suñu diggante ak jaamu yàlla rek day daal di xaraam moo tax am na dëkk yoo xam ne da ngay joxe can ba noppi ñu ne la foog nga joxe nangami giléem wala nangami nag wala nangam ci wurus wala nangam ci xaalis te sëy bi mënoon nañ ko takk ci can ba gën a maanaam sax wala boog sëy bi sax takk nañ ko pare waaye loolu wareef la loolu dafa xaraam loolu bu taxee ko góor ki bëgg a jot ci soxnaam te mënu koo jot ñu ngi def lu xaraam wal iyaazu billah nañ moytu loolu moo tax yii ñuy def nii nga xam ne léeg-léeg sax te am na benn borom xam boo xam ne nee na yañ cay yokk muy waru gar yeeg ya ca demee léeg-léeg mooy tiital jeunesse bi ba ñenn ñi duñu nangoo takk soxna te su boobaa fawdaa day daajam lan mooy fawdaa day daajam mooy dina bëri ñu bëggante te yombaluñ lu war a mën a tax ñi sëy su ko defee ñu dëkk si njaaloo kon loolu nañ ko moytu léeg-léeg nga dégg nag lu mel ni yenn féministe yeeg ñenn ñi nga xam ne esprit féministe lañ yor naan la jigéen boo deful ci moom alal ji bëri doo ko respecté bëri na koo xam ne def na ci jigéen alal ji bëri te respecté wu ko bëri na koo xam ne def na ci jigéen alal ji bëri sëy bi taxu koo mel na mu war a mel kon du jëmmi alal ji bëri ji wala da nga say dépasse mooy tax nga téye ko lay tax nga téye ko mu ngi ci yow mu ngi ci moom ci ni ngeen di dundee ak sa jikkoy rafet ak saragal yàlla moo tax mbir yi nañ ci jiital yàlla beneen bi pour wane ni nekkul jëmmi alal rek lañ mën a mayee la sëy mën a dagane wala ci lañ mën a mayee soxna déedéet yeneen bi dafa toog ci benn jotaay am soxna su ñëw ci moom ne ko inni wahabtu nafsi lak ya rasulallah maanaam may naa la sama bopp ndax yeneen bi dagan na ci moom comme ni ko alquran waxee wa imra'atun mu'minatan in wahabat nafsaha lin nabi maanaam bu jigéenu jullit ñëwee mooy yeneen bi boppam yeneen bi am na droit jël ko ñu takk sëy bi mu defal ko la mu ko war a defal mu doon soxnaam waaye jamono jooju fekk na yeneen bi lim bi nga xam ne moom la ko yàlla jox nga xam ne ci la war a yem ci wàllum soxna àgg na ci lim boobu ba soxna si ñëwee wax ko loolu te yeneen bi baatu laa maanaam déedéet yeneen bi daanaka mënu ko woon maanaam mënul gàntal ba ko ndaw si waxee loolu mu sëgg lu yàgg tontu ndaw si wax ko loolu mu ñetti yoon am ku toogoon ci jotaay bi mu ne yeneen bi bu fekkee amoo ci moom soxla man am naa ci moom soxla yeneen bi daal di koy laaj wa hal indaka min shay'in tusdiquha iyyah ndax am na loo ko mën a cane mu ne ko awma dara lu dul sama mbalaan bi nga xam ne moom laa taraxlaayoo yeneen bi ne ko ndax boo ko joxee di nga am beneen boo taraxlaayoo mu ne ko wallaahi su ma ko joxee duma am leneen lu ma taraxlaayoo yeneen bi ne ko demal nga wër iltamis wala xaataman min hadid demal nga wër mais bu dee jaarob weñ waxul sa jaarob xaalis wala wurus wala leen waaye jaarob weñ yeneen bi ne ko demal nga wër mais bu dee jaarob weñ boo ko amee boo ñëwee mooy la soxna si waa ji dem wër amut kon da nga ciy déggee ni jaarob weñ sax bu ko waa ji amoon bu ñëwee bu dee soxna si bëgg na yeneen ta koy may mu dem wër ñëw ne amut loolu yeneen bi ne ko hal ma'aka min alquran shay'un ndax am na loolu mokkal ci alquran mu ne ko waaw yeneen bi ne ko lan la mu ne suuratu kaza wa kaza am ñu ne aayatu kaza wa kaza saaru nangam ak saaru nangam wala aaya nangam ak aaya sangam loolu laa mokkal ci alquran am na ñuy wax ni juróom ñaar fukki aaya la mokkaloon yeneen bi ne ko demal allimha min alquran qad zawwajtukuma bima ma'aka min alquran demal nga jàngal ko alquran bi maye naa leen boole naa leen ci sa can ci moom nekk aayat yi wala saar yi nga mokkal ci alquran nga jàngal ko kon gis nga da ngay gis ni kon yenent bi mayee na soxna si lu ne kon ñiy wax ni can xaalis la war a doon wala nangam la war a doon seen wax ji day wuteeg wax yenent bi day wuteeg jëf yenent bi alayhi salaatu wassalaam kon can daal mun na nekk liñ ci sars daal mooy na nekk luy jëriñ rek ba pare njëriñ li na fekk yow sa bopp maanaam yow sa bopp nekkul loo xam ne loo xeeb la wala loo doyadal la déedéet soxna si le fait que mu ngi d'accord ci loolu mais bu ko ay mbokkam xeebee moom le fait que mu ngi d'accord ci loolu rek sëy bi day daal di dagan am na beneen soxna soo xam ne Ummu Sulaym la tudd dafa am waa joo xam ne dafa doon bëggante ak moom waa ji nag Aba Talha la tudd Aba Talha ba muy bëggante ak Ummu Sulaym ci diggante bi Ummu Sulaym daal di tuub dugg ci lislaam ba Ummu Sulaym duggee ci lislaam Aba Talha ñëw gisante ak moom ne ko man kat damaa bëggoon suñu mbëggeel ñu confirmer ko maanaam nga sëy nga ñëw ma takk la nga doon sama soxna si ne ko damaa nekk ci diine jamono yi ñuy bëggante ñoo bokkoon ci jamono maanaam ñoo bokkoon ci diine kéefër gi ñu nekkoon waaye jamono ji ab jullit la te jigéenub jullit du yell ci moom ab yéefar di ko takk lenn daal xam naa ko mooy ni ma la bëggee woon démb ba tey noonu laa la bëggee waaye dama mën a séegee fekk tuuboo boo nangoo tuub nag jël naa jëmmi tuub gi maanaam jëmmi ji nga nangoo tuub dugg ci lislaam jël naa ko mu doon can sama diggante ak yow Aba Talha daa di tuub ndeysaan dugg ci lislaam jëmmi tuub googu noonu moom moo doon canuk Ummu Sulaym ci Aba Talha ñu daganal seen diggante
kon da ngay gis ni ñii alal taxutoon ñuy dugg ci sëy te gis nga noonu la seen sëy yi barkeelee ñii jur nañ ay saxaaba ñii jur ay taabiin ñii jur ay borom xam-xam yu mag a mag a mag a mag kon day dellu ci li ma la waxoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na can gu la gën a néew rek ci ab sëy bi gën laa barkeel. gis nga ñetti xeetu mbir yi ma la fi numéro wala ñeenti mbir yépp mayee nañ ci ab soxna kon nag can lu war la mu war a bàyyee ko ci ku góor ki jëm ci ku jigéen ki dafa bokk ci nafaqaat yi nga xam ne moom mooy jiitu dépasse yi nga xam ne moom mooy jiitu di bàyyeekoo ci ku góor di dem ci ku jigéen. ñi nga xam ne nag mazahib yi nga xam ne ñoom ñooy wax ni foog mu nekk xaalis moo xam téeméeri dirham moo xam ñaari téeméeri dirham ak yi ñuy demee loolu du càggee ni xadd boobu noonu par force la déedéet wax naa la ko nee naa la loolu dañ koo tënk rek ci seeni mazhab waaye ku am leneen boo ci mayee soxna soxna si tamit nangu loolu sëy bi day daal di dagan ba ci yenn xanafi yi ak yenn maliki yu ne def nañ ko te maliki yu ne yi dañuy jëfandikoo amalu ahlil madina amalu ahlil madina mooy li waa madina jëfe moo tax am na benn taabiin bu siiw boo xam ne Saïd ibnu Musayyib lañ koy wax daanaka sax dañuy wax mooy sayyidu taabiin wala cheikhu taabiin maanaam mooy sëriñ yi nga xam ne ñoo topp ci saxaaba yi moom mayee na doomam ci juróomi dirham te mazhabu Maalik ñoom seen can ëpp na juróomi dirham kon da ngay gis ni ñii maye nañ seen doom ci lu gën a néew ci li nga xam ne moom la seen waa mazhab def xadd maanaam ci la ñuy wax ni fa la war a yem. beneen mbir bi mooy jëmmi can du caagane yi tamit danga koy wàññi ba nga xam ne day suufe lool nga ne nag kenn war sa weesu lii kuy takk ci jigéen li nga ko war a may loolu tamit warul ci lislaam ndax Seydina Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu dafa mës a taxaw ci minbar di xutba mu ne maa ngi leen di xamal ni bu fi kenn moyeeti jigéen lu ëpp ci temps maanaam mu ne bu fi kenn moyeeti jigéen lu ëpp ci 400 dirham maanaam 4 téeméeri dirham ba mu waxee loolu ba noppi am soxna su ko dogaale ne ko ndax da ngay tënk loo xam ne suñu borom tënk ko ndax suñu borom dem na ba wax ni wa aataytum ihdaahunna qintaaran falaa taaxudu minhu shay'an suñu borom dem na ba ne ku may sa soxna sax lu toll ni qintaar mun nga ko misaal lu toll ni montagne Uhud ci wurus wala xaalis bu ci laal dërëm di soxna see ko moom te suñu borom moo wax lii kon lan moo tax nga naan arbaamiati dirham kenn waru koo romb Omar daal di ne allahumma afwan yàlla na ma jéggal ci la waxee xam ne siiw jooju ne kullu naas afqahu min Omar nit ñëpp a gën a dégg Omar fiq waaye loolu nag daf ko wax te waadu am ngir suufeel boppam rek waaye Omar ku déggoon fiq la ala kulli xaal gis nga kon Omar fii tamit da nga fiy jàngee ni léeg-léeg góor dina juum ku jigéen ki tegaat ko ci yoon gis nga ku jigéen ki moo jàjjiwaat Omar tegaat ko ci yoon gis nga Seydina Omar daal di dellu ci ginnaaw ci loolu mu waxoon mu ne lu waay am te yéene ko soxnaam na ko may ci wàllum can dootuma ci def benn xadd am beneen riwaay boo xam ne dafa wax ni laa tazidu fi muhuri nisa ala 40 uqiya min fidda fa man zaada uqiya jaaltu ziyaada fi baytil maal beneen riwaay bi dafa ne Omar dafa taxaw ne bu leen joxati jigéen ñi ci seen wàllum can lu ëpp 40 uqiya benn façon xaalis la boo xam ne moo xewoon ci jamono jooju mu ne képp ku joxe loolu dinaa jël lu ëpp li nga xam ne ëpp na 40 uqiya lu ci tegu rek dinaa ko jël def ko ci baytul maal ci masalan ci fi nga xam ne fa la ñuy dent alalu jullit ñi ba mu waxee loolu soxna si ne ko ndax dangay def xadd ci loo xam ne suñu borom defu ci xadd mu waxaat ko même aaya bi mooy ñaari riwaaya mooy wa aataytum ihdaahunna qintaaran am na ñu wax ni lii lay Omar waxoon soxna si tontuwaat ko lii ba ko soxna si waxee li fa qaala Omar imraatu asaabat wa rajulun axta góor juum na ku jigéen ki am na dëgg gis nga kon lii yëpp da lay jàngal ni can moom defuñ ci benn xadd ci lu mu war a bëri wala mu war a néew waaye liñ ci def xadd rek mooy lu mu gën a néew gën a barkeel loolu kese la du caagane nag ku joxee lu bëri sa say barkeel waaye yonent bi nag li mu wax def ko moo gën a dal xel yonent bi dafa wax ni inna azama nikaahi baraka aysaruhu mu'na dañuy bañ nag di ëppal ci ay can moom la ñuy wax karaahatul mughalaat fil muhur maanaam ëppal ci can yi dem ba jël can yi yóbbu ko ci dayo boo xam ne àggu fa wala laxas ci sëy yi xeetu laxas boo xam ne daanaka pour nga am soxna dina jafe lool looy waajal la looy liggéeyee ati at la loolu dañ koo sib dañ koo bañ àggut ci xaraam nag
xam nga dafa am lu ñuy wax karaaha ak lu ñuy wax lu xaraam maanaam lu ñu sib ak lu xaraam àggul ci ni dafa xaraam déedéet waaye nag dañ koo sib ndax lan ngir waxu yenent bi yenent bi nee na sëy yi gën a barkeel mooy yi gën a néew can mu ne jigéen ki ku jigéen ki maanaam sellam ak teeyam ak barkeelam ci sëyam mu ngi aju ci canam gu néew ak yombal yusru nikaax ak yombal bi ñuy yombal ci takkam ngañ ko war a takk ak rafetal ak jikkoom mu ne ñetti mbir yi nii ci la barkeelu ak teeyu sëy ku jigéen ki aju waaw yumnul mar'atu xifatu mahriha wa yusru nikaahiha wa husnu xuluqiha lii mooy barkeelu sëy ku jigéen ki waaye nag safaanu bi ñetti yii tamit moom mooy nakkaril di doyadil sëyam moom ku jigéen ki bu dee canam dafa foor lool jikkoom rafetul kooku nag moom wax dëgg yàlla sëyam du mun a barkeel ba noppi kon nag def li yenent bi digle moo gën a dal xel wuute ak yenent bi alayhi salaatu wassalaam dafa am lu ñuy wax al huququ gayr maadiya maanaam ak yi nga xam ne war na ku góor ci ku jigéen yoo xam ne nekkul loo xam ne masalan li ñuy wax maanaam nekkul maadiya nekkul comme li ñu jiital sànq ay warmaal ak yar ak yooyu waaye jëmmi la maanaam dafa am jëmm bokk na ci almahru ak nafaka mooy li ma wax sànq muy dépasse ak joxe san bu weesoo ñaari yooyu am na loo xam ne dafa war ci ko góor mooy mu rafetal dëkkinam moo ko jigéen ki bokk na it muy jëflante ak moom ci njekk maanaam bu ñuy jëflante ñoom ñaar mu doon lu rafet lool bokk na ci mu am ñeewante ci moom maanaam mu yërëm ko moom ko góor ki mu yërëm ko jigéen ki bokk na ci mu koy muñal lii yëpp nag suñu borom mu ngi ko déxoon ci benn aaya mooy fi mu waxee wa asiruhunna bil ma'ruf fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allah fii xayran kasiran na ngeen dëkkee ak ñoom dëkkin wu rafet lépp loo leen sib ci ñoom rek amaan na du ñàkk am loo leen sib waaye loolu bu mu tax ngeen bañ leen moo tax yent bi nee na ku gën a mat ci jullit ñi jikko ku gën a mat ci jullit ñu ngëm mooy ki leen gën a rafet jikko waaye ki gën ci ñoom wa xiyaarukum li nisaa'ihim waaye ku gën ci jullit ñi mooy ku gën ci waa këram te man maa leen gën ci sama waa kër yéen ti wax na ci beneen te waa xadis bu mel noonu kon da ngay gis ni ngëneelu jullit ak matam mu ngi ci mu respecté jabaram fonk ko beneen bi jabar ji tamit delloo ko la même chose nekkul ni ku góor ki rek la war mu ne beneen bi yéen ti alayhi salaatu wasalaam wax na maa akramahunna illa karimun wa maa ahanahunna illa laimun mu ne jigéen ñi kenn du leen teral lu dul ku tedd rek waaye kenn du leen doyadal di leen toroxal lu dul ku torox ku doyadi rek kon da nga ciy déggee ni teral ko jigéen ak màggal ko ak jox ko cër bu mu war a cër bi mu yelloo day feeñal sa màggaanga ak sa teraanga yeneen bi alayhi salaatu wasalaam daan na wax ni del leen jëflante ak jigéen ñi ci nu mu gën a rafetee te ngeen bàyyi xel ni ñoom dañ leen a bind ci dil mooy ci yaxu faar nee na yaxu faar nag yax bu ci gën a féete kaw gën laa lem mu ne tey yax bu ci gën a lemu boo ko jéemee jubbanti damm ko kon nag nooy def mooy da ngay jëflante ak moom ci teey ak ndànk beneen bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na bokk na ci ak yi war borom kër ci soxnaam mooy mu leexal ko dëkkoo ko dëkkal ko wodd ko te bu mu ko dóor ci xar kanam te it nag bu mu ko toroxal te it bu mu ko gàddaay maanaam bu mu wane ni daf koo bàyyi daf koo mere lu dul ci biir kër gi mun na ko gàddaay nag ngir yar ko lu mel ni téye boppam ngir yar ko waaye loolu nag bu mu ko defee ci mbedd mi waaye na ko defee ci biir kër gi mooy comme li ñuy wax këj ak mer wane ko ci biti ba ñëpp xam ko loolu warul ku góor warul def noonu soxnaam mais boo ko meree na yem ci seen biir xanaa moom mu doyee di bu toll ni génnee ko waaye yow moom amal mat gu toll ni bañ koo génnee kon mbokk yi li nga xam ne war na góor ci soxnaam bëri na lool te fi mu ne ni daanaka sax li ñu waroon yem ci ay minutes dépassé nañ ko kon dañ koy tënk fii rek incha allah bu ñuy wax ci war ko jigéen ki ñu bëmba saale ci li nga xam ne moom moo waraat ko góor ki ñu dama jàll ci leen mawdu yi kon lii mooy li ñu la indi doon tey wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu li ci jub ci yàlla la li ci dëng ci ki doon wax la in uridu illa al islam astataatu wa ma tawfiqa illa billah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu